dhann li moy dhann wa akhawatuha ak mbokam insit nasabal bi fi'lil qalbi ak fi'li xol dus ay ibtida'i ñaari xaaji bu tra xabar neena fi'li xol yi mu lay bëgg wañil moy dhann ak bokkam ana ba nak amana sa afaal tasjir waye dal afaal qulub nga jëk jot ñu xaaj bu jëk bi seen maxna day nekk ci xol motax ñu tuddoon fi'li xol ndagam nak fi xali nek ci xol dafa bari amna ci bokk ci amna ci bokkut dana aajo leral motax mu tek ci ahna jëglu ra'a yi fi gisna ra'a bu gisna jëglu ci gisu bët bu doone gisu bët ben waxul dang lay gisna gisu xam ba njort lañ ci jëglu ke bu ne ra'aytullah akbar kulli shay'in wa mooy gisna yalla moy xamna yalla mu gëna mag lepp lu mëni dal xam ra'aytu fi halak fahila allah di mafulu bihi mu jëk akbar di mafulu ñaarel laaf kulli la fa shay yow leral ne fi hada xol yi ñu bëgg wax la way di yëpp ndax moo tax rajana wala ma kanat jami'u afhalil qulubi laysat mutahaddiyatan ila maf'ulayn bal minha ma la yansibu illa maf'ulan wahidan lahu harafa wa fahima wa minha lazimun lahu jabuna wa hazina loolu wat xala moo tax mu ne ahmira neena bi nga xamé ne bo lim fi xali aju ci xol duñ jagati yaari maful ndax amna ci yo xamné ben maful lañu jagati diki xarafa xamna ak fahima ci xol lañu nek ci manam xol waye ben maful lañu am ci yo xamné sax dañu laasi mëna jabuna ragal na ak xasina jaqna loolu sama tam tax mu leral nak ahmira loolu nak ci xala jort na wala misali xiltu sayyidan ahaka jort na sayyid moy sama ko xiltu fi halak fahila sayyidan di mafulun bihi mu jëk aha nek maful ñaaral laafka halimtu ak halima bi fi xamna ci ki wax ni alimtu ba xamna la al badil al ma'ruf kay aji joxe njek fam bahasat te yaliku ilayka jëm ci yow bi and ak mom wajifatu shawqi way wote ciofel wal amali ak yaakar wal amali ak nabat halimtu bi wax na tuju moy fa'ilam ka ak di mafulun bihi mu jëk al badila di mafulun ñaaral te laaf al ma'ruf wala itam ni al batil ka ay joxe al ma'rufa jek la way laaf bo gëna gaaw ci yow wajada ak wajada bi fi fekk na inna wajadnahu sabiran inna naka min wajadnahu fekk nañ ko sabiran mi ajmum naaju moy fahil wajada ho di mafulun bihi mu jek te damir sabiran di mafulun ñaarel zanna ak zanna bi fi jort nga xamne moy ndey buntu bi moy zanantu zaidan sahibaka jort na say mo sa andalaw ni danantu fi halal fa'il la saydan lima fa'il bi mu jëk sahiba lima fa'il ñaarel lafka hasibtu ak hasibtu fi jartna ni hasibtu jartna ak tuqaragal yalla wal joda ak tabe khayra tijarat ni ngëm ji am waxantu nga xamne tuju moy fa'il hasiba ji ak tuqa nek ma fa'il bi mu jëk khayra joda ma fa'il ñaarel laf tijarati wal joda mom dafa ataf ci ak tuqa rek wa zahamtu ak zahamtu bi fi jartna diki zaamat ni jort na cheikhan may am magat wala stude man bi cheikh yi ma di magat zaama ma fi him maalani atbi khalamatu ta'nis la mabna hiya bi fahilam mom bu ñu xaya ya bi nek maful bi mu jëk day damir cheikh nek maful ñaarel koku nak wal kathiru bukhuluha hala anna wasilatiha fatasuddu masad mafhulayha bu gëna bari ci zaama do dugg ci annat la anna andal ko defé ñu sak yaari maful yépp do amati men maful ka xawli ni waxe ke mu ne waxat sahamat waxna mom jigen ji ne andi naka man tawayar bu soppiku na baxdaha ci gannaaw faman dal ladhi ana kan moy ko nga xamne la ya tawayar bu soppiku ya hizza yow hizzatu jigen jetu nonu xamna bu ne zahama da jote bi anna bu do sak yaari maful zahama yépp do amati fofu men lolu mo gëna bari ci zahama ma hadda andak hadda bi fi jortna hadda bi fi jortna moy ma nek wax ni falata adudul mawla sharika ka filana walakin al mawla sharikuka fil udumi falata adudul jort al mawla andala ba sharika ka mus ajibakale fil khana ci ko walakin al mawla way andala ba sharikuka mus ajibakale fil udumi ci ñak xalna de ko tax du ñu daari mi bismillah nahi banta al mawla nek maful bi mu jëk sharika nek maful ñaarel lafka ci dess
haja ak haja bi firi jort na ki ko wax ni xat kuntu ahju aba hamrin akha siqatin hatta alam maqdina yawman mulimmatu xat kuntu nakon na ahju di jort aba hamrin ku yo aba hamar akha siqatin mi borom deugar hatta alam bu wacc rek dina jëlon yawman ci bis mulimmatu ay xew xew xam fi andi ahju mu daarihu bayi ko ci haja mu daarihu na bu ana mi fahilam aba di maful bi mu jëk laaf hamrin akha di maful ñaarel laaf siqati aba da bokk li ci juroom nasabi alif akha itam nonu bokk li ci juroom nasabi alif ñepp alif la nasabi dara bi fi xamna niki duri ta xamna na al wafiyal hahdi bi ejmatal wala ya hurwatu taxta bit na ñew fa inna qatibatan nak am ñew bil wafa'i ci matal wala hamid li sant la burita bo ko tek yow ci mafal taji nek nayo do ni taji mo nayo rek wax nga men mafal ndax ci ciosan mafal la won aw wa fi ko no fu ñaaral la doon laaf al hahdi wa jahala ak jahala al ladh janga xamne ka taqadama ni taqada fasna dina ak jahala bi nga xam do firi def na ci ko njort manam jahala jort na def na ci ko njort dal lañ jowlu dal am jahala mu jël mom dina ñew ci kanam bok ci afal tasir ay bu do firi jahala jort na nak lolu mo bok fi ci afal xolom mel ne jaxalo def nañu ko ci kaw njort rek al malaikatu malaika allasina nga xamne hum ñoom himba rahman nek nañu fi aji yarama ji ina sa ñu ay jigen dafa def ibadu rahman waye dug joom da am ñu jang lolu bo jang hafs ibadu mo fa nek bo do jang warsu sunu jang mi hinda mo fi nek dana jaxala moy kim la wax na da bok ci zann waaw go mo doon fahilam al malaikatu nek ma fo mu jëk ina tan balu na mo fo ñaaral bi allazim dafa naat ci malaikatu rek وهب أكهب في الجرطل هب تنام له ملك وخني فقلت أجرني أبا مالك وإلا وهب نيم برأن هالك فقلت من أجرني مسلم ولقم أبا مالك يو أبا مالك وإلا نيم لقوم فهبني كن جرتم امرأ ما أسجم هالكا سيجالكم هب جرطل ملمري لمر لدي فك من بسجب ونبانت مفاهلم من دون القاية ياجنك مفعول بهم يك تضمير امرأ دي مفعول ñaaral halika nek na ci ibrahim tahallam ci ñoom la batay dama koy wax tahallam nak bu faté ne firiwul xamul xamal rek lay firi du wax na ihlam lay dal dak koy wax ne tahallam xamal shifa an nafsi sahras bakam bi qahra adwiha munat nanam ba fa balikh na jotal bu lutfin and ñewante fi tahyil ci tahiba wal makri abor ba nga xamne tahallam ci awar la mu fokk fek mo la doon mëna do antam fahim شفاء نك مفعول به مجك الله النفسي قهر نك مفعول نارل لا حدو لا فاتحة موتم نوال كثير بخولها على أن وسيلتها فتصد مسد مفعوليها يغنى باريكي تخلم موي مولو nga waxon ci saxal manam do dugg ci and ak la and ak and bu ko defé and ja sak yaari mafal yépp du ci do ci gisat kenn ci ñoom ñaar diki ko wax ne fokul ci wax na ne taxalam xamal ne amal li seydi ne ko ñal rabbo waratan ak ñak paal manam rabbu dal fi dolu ni yega dina yego ci wop dara wa illa tuday handem sanko ko rek fa innaka naka yow khatiluhu aji war nga ko fa innaka khatilu waye nak da dal yo di ñaar taw ndax war ko dal ko jang dal man nako manam rek lu dal do hobo bu damir la fay naka nak khatiluhu aji war nga ko aji nax nga ko rabo lu tato bi dal nga farma ñaar tom ñu faaw fay da dal fa innaka khatilu suma taxalam nak mu ñor and dal ci top ana ba sak na yalla ma fa yépp da setul man loolu mo gëna bari ci mom wallati fi hali nga xamni ka sayara ñu melni sayara ay sim na gëna sak ay bu batay biha ak ñoom mubtada al mubtada wa khabaran ak khabar ina zanna ki bokum day ñaara xaj ya nga wessu moy afhal khulub
xamne seen maana do nek ci xol ay am yo xamne afhalu tasir lañ leen di wax sayara bi fi mujjal na dañuy wax na mujjal na ay na ñoom batay dañu na sab mutra xawar bok ci tanna ki bokum sayara mo ci la jaxala ci la wala misal fa jaxal na te mujjal ko haba an muy ëppand man toran bu do ñu saare xamna jaxala bobu na bu faylam ho bi nek mafulu bi nek haba nek mafulu ñaaral man toran nek na ci haba o haba ak waxaba bi fi mujjal na mo waxaba may na ñoo bokk wax tuum rek wuté ñu waxaba ni yalla mujjal allah yalla fida ak may sañ jot waxaba do nek ñu ma bi allah may faylam ya bobu jokk ñu mafulu bi ñu jottu mom bu nek lolu xaya fida nek mafulu ñaaral lafka ittaxasatam ci la ne wattaxasat te mujjal allah yalla ibrahim khalil mo xarit ittaxasa fi al-madin allah nek fa'ilam ibrahim li mafulu bi mu jokk khalil li mafulu ñaaral taraka ci la nek wa tarakna mujjal nanu ba'dahum len ci ñoom yow ma yeen ci bis bobé yow mo jumu jaxaso wala mo doodawal fi baxdin ci bir ñeen xamna taraka bo daaji moy fa'ilam tarak bobu naaji moy fa'ilam baxda ima fo bi ñu ñek ni la fon ba ci jumla yamuju xam nga mu daari nabu ko ni fa'ilam jumla yamuju moy nek tarab nasab ti mafulum ñaareelu taraka radda do gis ma fi dallo da day ci la bok xawli ni ki waxe kel mu ne faraddatem mujjal shuharahun seen kawar ya asuda ya way ñuul bi dañ ñuy weex waraddatem mujjal wujuhahun seen kanam al bi dañ way weex suran ñuy ñuul radda mo na ñaar yoon dafa na bu ko faalam shuhara ci ma folo bi mu jëk mi la fonna asuda nek na ci shuhara bi dañ nak ma folo ñaaral mi shuhara ma folo do mu jëk radda ñaaral bi tam na bu ko faalam wujuha di ma folo bi mu jëk la fonna yaari wujuha hunna la wara nek mo bu dafa joom ci ñu ko bindé al bida nek na ci wujuha sudan nek ma folo ñaaral batay sayara ci la nek sayaratu mu jël na atina banda ibro xam ni barada xamne sayaratu fi la fa'il la atina dama folo bi mu jëk ibro xam ni ñaaral waxusana nga jaglel ma la nga xamne man xabiha nek na ci ñëk xab bi tahliqi ci galankor ga wa ilxaay ak wacc ga tahliq il xala mo fi waatu ko fi waye gisa nañ ko ci wutal tahliq mo war la doon dok suñu bañ manam bo andi kenn ci zanna ki bokum lu war yow nek ci bop wax dal ci sus mo la bu ibtida yow faaw mu galankor ko ba du mëna sabati kenn ci yaari waxoli teew nak bërepp nek bërepp na sab xamne mom do yaq jëf ji lafzan waye la mahallan waye mom lu war la nek zanantu la sayyidun qa'imun la mo sus ci zanna ji te yow nek ci bop wax ko dal di galankor do wone na sab sayyidun qa'imun te tane bërepp nek bërepp na sab do ata fon ci sayyidun la neexi atafale waxam ran mom na sab ko il xaw na mom yëf ci da yaq ci baat bi yaq ci bërepp bi nga xamne bo ci atafon tam mom da ngay rafa rek batay waye mom jëf ji yaq na bo buti waye mom jaayis la nekul war bu tam mo waxon li koy sabab moy bu fekke mom mi wara jëf jëf ji dafa nek digg bi yaari def mo seq ko niki zaidun zanantu qa'imun xana mom daal di doom mba bok yaari def lepp ñew mom mu door dik mu juleen niki zaidun qa'imun zanantu yaar mo koy waral ben mu digg doom ba mu ju waxal na la mo warul ben yoon bu la nexé tuté nga jëf lolé niki nga ne zaidan zanantu qa'iman ak zaidan qa'iman zanantu mu taw mu nak leralon na bimu dig doomo mom jëf lo yegan manam nga ne zaidan zanantu qa'iman mu jëf mo nga ne zaidun zanantu qa'iman bo mu jé nak mom bañ jé jëf lo gën wacc ko nga wax zaidun qa'iman zanantu mo gën zaidan qa'iman zanantu nak mu taw mu leralon na ko baax baax mu la yoy yépp nak mom fi xalé mo wax ñëk xëp rek lay dal waaw fi xalé mo wax ñëk xëp rek ñoy am taxliq bay xaw waaye lu ci tek mom xëp ba taxalam ba afal de ci nga xam ñoo ci rek kenn du ci am taxliq bay xaw wa xëp qad ulsima wara leef nako al amra lamar xëp jortal mom neena foko fek lamar lay dal do ci jëfandiko mu daal ba leneen taxani ki ni taxalam xamal bo nga waso momit lamar rek lañ ci jëfandiko so gisee ñu wax ya taxalam ba leneen xamal ne kon bokul ci taxalam bi bokku ci zanaki bokum wajhal defal li ghayril madi ñal kutul madi
min siwaahuma bàyyi ko ci ku dul ñoom ñaar kullama lépp loo xam ne zukkina mu ne foon na ko loxoo ñeel maadi ndagam nee nga yaar rek ñu di lu soppiku muy xëpp ak taxalam yi ci des nag moom nee na ba tey waxee ba mu jël ne noonu la moom du soppiku yooyu nga xam ne moom duñ soppiku waxu leen waaye nee na yi ci des na nga xam daañu soppiku moom boo ci defee leneen lu bokkut ak maadi dikki mu daarihu mbaa lamar mu tee jëf ji moom jën lay doon feeñ na sax ci falaata adudul mawla mu daari waaw lu mel ne falaata adudul mawla dañoo andi xadda foofu muy mu daarihu xad kuntu ahjo aba xamrin dañ ko andi foofu muy mu daarihu ba tey teewule la jëf mi nga xam ne bu doon maadi benn la wa jawwis na nga daganal al ilxaa wàcc ga laa fi ibtidaay waaye du ci njëlbeen ga ilxaa moom nee na jaayis rek la waaye nag ni ma ko waxee léegi bu nekkee ci digg bi yaari ma fooli siq ko wala mu mujj yaar yëpp jiitu ko boobu lay dagan waaye bu xasee nekk ci njëlbeen gi moom fi xal bi mu jiitu yaari ma fooli topp ko moom nee na faaw rek nga jëfloo ko doo ko sañ a bañ niki nga ne zanantu zaydan qaa'iman doo sañ wax zanantu saydun qaa'iman mu jiitu ba noppi nga wàcc ko bañ ko jëfloo déedéet nga ne ko waaw loolu su ma ko gisee nag loolu nga aaye ne warta nekk su amee nag mu ne wan mi na nga nettale wan wi na nga nettale damir sha'ni damir bu dellu ca mbir ma aw laamu ibtidaayin mbaa laamu ibtidaa fii mooy min ci aji defeloo ilxaa ama wacc xamal ba nga xam ne taqaddama jiitu woon na loolu ma aaye léegi soo ko gisee mel ne fixal bi daa jiitu ba noppi aji jëf ji daa jiitu ba noppi te taxul mën a sa yaari wax yi kon nag fay nettale damir bu dellu ci mbir ma muy mafoolu bii mu njëkk su ko defee jumla bu fa topp nag nga def ko barabu nasab muy mafoolu ñaareel mbaa nga nettale fa laamu ibtidaa mu gàllankoor ko nga xam ne kon moo tee mën a sa yaari mafool yi moom la misaale booy jàng baa nat wa maa ixaalu déet mooy jort la day naa fi nun mi ngi ki tukkee ci yow tan yolun ak may ixaalu mi ngi bàyyi ko ci xaala jort na am sa nga gis am sa mu baarifu la da ko kasara rek dañ koo fataa waaye am sa mu baarifu la ixaalu mu baarifu la bu anaam ni faax la gis nga jumle bi ko topp da koo rafaa nasab ko kon da ngay jàpp kon dafa dëgg foofu wa maa ixaalu hoo déet mooy jort mbir ma mel ne ko dëgg foofu hoo bu ko def boo ixraabee jumle la day naa min ki tan yolu mu nekk béréb nasab bi ma foolu ñaareelum ixaalu boobu la day naa min ki tan yolu nag soo ko dee ixraab la day jooju mooy zarfu makaan te lam boo xabari mu tala mu ñu weexee maanaam muy ñëw ci kanam su ko defee nag mu laaf naa ndax la day naa la su ko defee tan yolum bi ci kanam nag mooy muttara mu njeexe mi kon loolu mooy jumle ji laamu fiyaa itam mooy lu mel ne kee waxoon ne bazaaka uddibtu xataa saara min xuluqi anni wajadtu mila kushimatil adabu kazalika naka noonu uddibtu lay reef na xataa saara ba mujj min xuluqi bokk sama jikko ni àndi naka man wajadtu fekk naa mila kushimati taxawukaayu jikko al adabu muy teggeel ñëw wajadtu mila ka ndax kon fee mu ne adaba waaye dafa wax wajadtu milaaku chiimati adabu maanaam milaaku nekk mubtada laaf chiimati al adabu nekk xabar milaaku te gis nga wajadtu bi nga xam ne moo bokk ci zaana ki bokkam jiitu na waral naan soo yaar yeekoon léegi tey foofu laam jàpp ne cosaan la mooy wajadtu la milaaku chiimati ko defee laam googu nekk laam ibtida gàllankoor ko defee moo tee wajada ci jëf waaye loolu moom yëpp day jafeel na waaye mën nañ ne rek loolu ñu aaye ko da nga gis ba yàgg da nga dafa yàgg nga gis ko rek peut-être waaye da nga ko gis léeg-léeg ndax mos naa moom lu ci sopp dara wal tasim na nga warlu nag ak taxliqa gàllankoor ga xam la na fii maa ci njëkk dàqu maa xam nga ne li xaw warul benn yoon moom loolu taxliq moom daa war saa yoo xam ne saw yi mu lay bëgg a wax dafa wàññi rek mën na taxaw noonu kon waaye bu fekkee ne saw bi am na moom faaw gàllankoor bi doo ko sañ a bañ maa moom mu dàq na ci la bu ci sosee rek faaw nga wàcc jëf ji ci baat bi donte wàccoo ko ci béréb bi itam mel kee wax ne mel ne ci alxuraan suñu borom ne laqad alimta xam nga ne maa haa'ulaa'i déet ñii yantiqoo na ñuy wax xam nga xalimta ji bi ma daanaa ki bokk moom ndax daal ci sës yàlla fi gàllankoor fi mu toll haa'ulaa'i nekk lu ma fool mbir mu njëkk haa'ulaa'i mubtada la mu rafaa day ismu isaara yantiqoo na di fiilu mudaari'u rafaa noonu waaw bi di faa'ilam jumla yantiqoo na nekk barab rafaa di xabari haa'ulaa'i xanaa mën ngaa far jaal àggal woowee rek wa in ak in ci la bokk
deki wa tazunnuna ta ngeen di jort ne illa bistum den ngeen di saxoon illa qalilan dara lu néew wa tazunnuna mi ngi wax mooy zanna ki bokkam in bi dàq da ci sës in bi dàq nag daa yooyu nekk ci bopp wax yàlla gàllankoor tazunnuna gis nga labisa bi ko topp sax far fi'lul maadin la tum ji di faayilam kon tazunnuna jëful foofu la in jeex gàllankoor wala ak laa bi dàq yi nan la ne boo nee zanantu jort naa ne laa zaydun déet sayd xaayimun mi aji taxaw wala xamrun laay dàq boobu moo tax nga ne saydun xaayimun rafa yaari mafooli jëful dara wala xamrun jéen bu la neexoon ne wala xamran ndax saydun ji rafa na ni ci baat bi waaye place moom place nasaba nekk ba tey laa mu ibtidaaw aw xasamin wala ngiñ tasaaniki nii la laa ibtidaa siiw na ci gàllankoor gi diki zanantu la saydun xaayimun la boobu moo gàllankoor zanantu ba jëfal dara ngiñ ba tey noonu la diki kee wax ni wala xad xalimtu xam naa ne la taatiyan na dana dikk man yet yi sama dee xam naa te mën naa ko waat ne sama dee dana dikk taatiyan na boobu day mu daari mu ànd ak laamu ngiñ gi ñu feetlee ko noonu toog ki nga xam ne ko mën a ci fata man yet yi jooju mooy faay la léegi nag ngiñ loolu nekk ci laam gi ci la taatiyan na moo gàllankoor xalima ba gis nga sax war li fi sa final la far wal istifhaamu laajte zali in xatama war na la wàññeel ko ba tey laajte bu fekkee dafa sës ci kenn ci zannaak ci bokkam faaw mu gàllankoor ko mën naa muy am sa gi laajte mën naa am itam kenn ci yaari mafooli bokk ci li si mu laajte lu ci mën naa mën a ko gàllankoor diki xalimtu xam naa asaydu ndax sayid indaka moo nekk feew am xamran ba xamar xam naa kan ci ñoom ñaar moo nekk feew boobu gàllankoor na xalima boo ne woon xalimtu xam naa ayuhum ana kan ci ñoom aboo ko mooy sa baay wala indaka moo nekk feew nga xam ne ayu boobu day laajte ba tey noonu nag gàllankoor ba tey li ilmi irfaanin ñeel na alima bu amee maxnaam xarafa wa zanni tuhmatin ak zanna ju amee maxnaam ittahama tuumal na taadiyatun ak jàggatiloo multazamatun gudduguñu warlu li waaxidin jëm ci benn ma xool li mu tam waxoon na ko dana woon xalima su amee maxnaam xarafa xam na képp yam ci zanna amee maxnaam ittahama tuumal na rek yam ci boole woon na ci raa amee maxnaam absara xool na képp yam ci su boobaa ñoom nee na benn ma xool dong la ñu am waaye duñ am yaar loolu nag lay wax fii niki bis borom ne wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna bu ngeen xam seen dara suñu borom mo gën ci biir seen yax bobu xamu leen dara waaw fofu la ta'lamuna joju day maanaam xarafa xam na rek mo la ta'rifuna shay'an ñoyama nga xam ne fofu ben wax dong lay patay bo ne zanantu tumal na zaydan sayd bi mahnat tahamtu ci maanaam rek ittahamtu tumal na ko kon zanantu ji dem tumal la ay maanaam kon saydan joju ben layam rek ni ben ma xol ra'aytam bo ne won absartu saydan xol na sayd manam bo ne won ra'aytu saydan jublu ci rek absartu xol na ko manam ra'aytu saydan jublu ci gis na ko sabar rek so way tam ben waxu dong layam kon lolu mu tay ma waxon na ko mom la jublu wax ci mo tam so jublu xamna nangam muy nangam kon lay am yaar so jublu jort na nangam muy nangam bobu lay am yaar bo jublu gis na nangam muy nangam ba tay lay am yaar ay bu lolu mom benn bi rek lay am wan mën nga askan ma la nga xamne li xalima ñalon na xalima taliba maf'ul wan mën nga askan ma la nga xamne intama askan won na li xalima jëm ci xalima taliba maf'ul ni bi muy aji sakku yaari maf'ul mbir mu muy aji sakku yaari maf'ul man xam lu ci bu jëk askan ko li ra'ar ru'ya jëme ci ra'ay gent neena la nga waxon ci xalima muy am yaari maf'ul day bañ nga jaawale ko xalima bi nga wessu legi ay manam xarafa di am ben bu jëk ba lay wax dara am yaar la nga waxon ci mom neen wax ko ci ra'a bi fi di gent ndax ra'a day fi di gis waaye day fi di dem gent day wone bu day fi di gent itam du tee rek mu am yaari maf'ul wala ci alquran inni naka man arani dana gent sa bop asiru maynal xamran sangara xamran ma rasul rek mu sobu sangara la jublu ci xamran arabo gent la ko deug mu daari rek mu ne bu ana ami fahil mu ko nonu xaye ya du nek ma xolum bay
ansiru nekk fii lu mudaarihu rafaay dam nabu anaami faa'ilu ko defee nga ne jumle ansiru moo nekk barabu nasab di maf'ulum ñaareel mi xamran nekk maf'ulum bi mu jëkk ci ansiru foofu maf'ulum ñaareel mi daa nekk jumla moo tax wala tujis bul daganal xunaa fii suqoota maf'ulayni ratu yaari maf'ul yëpp aw maf'ulin ba ratu menn bila dalilin ci lu tegtal bul nangu dagg yaari maf'ul yëpp ba dagg ca kenn bàyyi fa morooma lu may daa am tegtal mooy am na firnde joo xam ne kii jàng dana ko mën a xam ne danga fay dagg nangam wàggi ba ñàkk waxtu tee ko xam ko wala ci alquran ni ko misaaloon ca mutam ma ay na shurakaa'iyya ana sama bokkaale allazina ñi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tasuhumoona di leen jort tasuhumoonahum shurakaa'iyya moo doon ma cosaan li tasuhumoonahum shurakaa'iyya nga xam ne hum ji moo nekkoon ma foofu bi mu njëkk shurakaa yi nekkoon na foofu ñaareel laaf yaay ji yaay mu tëkkalim joo tax na som féeñu ci shurakaa yi waaye kon dag na ñaar yëpp nga xam nañ ko ak min zaalika qawluhum man yasma yaxal ku dégg jort dañoo jublu ay yadun na masmuuxahu xaqan maanaam ku dégg daal jort la nga dégg mu dégg loolu yaxal ji zannaat ki bokkam la ñu dagg fi yaari mafool natala masmuuxahu mafool bi mu njëkk xaqan moom ñaareel wa misaalu suquuti ahadihima li dalilin ay yuqaala hal zananta ahadan qaa'iman fa taqulu zanantu saydan rek bu kenn ki daggee bàyyi fi morom mel ne bu la ne woon ndax jàpp nga ne kenn taxaw na jort nga ne kenn taxaw na nga jort naa soy rek day ba mu xaayiman ci ndax xam nañ ko ci laaj tabi wa jaal defal taqulu kata dunnu mu mel ni tazunnu in waliya ndem topp na mustafhaman lu ñu laajte bii ca moom wala mu yan fasil te faccut mooy te teqalikoo bi xëyri zarfin ci lu dul zaraf aw ka zarfin wala lu mel ne zaraf aw amalin wala njofteef dafa wax ne li ëpp ci xaala wax na wala taqoolu wala xul yu mel noonu du nasab mafool da nga ci teg jumla ko defee jumla ji ñu woowee ko jumlatun mahkiyatun jumla ju nett li mu nekk warab nasab di mahkiyu mu xaala ja ko fa nekk ci tegu ko ci xaala wa tax mu ne yaani an al qawla wa in kaana sha'nu al jumlati allati taqahu ba'dahu an tuhka su ko defee wa takkoona fi mawdihi nasbin ala al maf'uliyati bihi nahu xaala saydun sayid nee na xamran xamar man talaxun ajaboy la len doon ci sàlli mooy lii nga xam ne xaala saydun sayid nee na xamran man talaxun amar dem na nga xam ne xaala dafa rafaa saydun mi faaxilam tegoo ci mafool bi da nga ci teg jumla ji mat muy xamran man talaxun su ko defee jumla ji nekk dara bu na sëpp di mahkiyatu ci xaala ji loolu dëgg la mooy ci saan waaye lakinnahu qad yujhalu misla zanna fa yansibu al mubtada wal xabara ala annahuma maf'ulaani waaw loolu teew nag léeg-léeg nga gis ñu def ko ne zanna mooy sa yaari mafool yoo xam ne seen cosaan mubtada xabar la ci kaw sart yi mu la wax bokk na ci sart ya mu nekk mu baarif mooy koy wàqanteel loolu mu def taqulu ab sart la ci bu doo nee xul waxal wala yaqulu xam ne mu baarif moom ki wax du ko ñu wàqanteel ko fi nekk yu mel noonu kon du ko defati day aajoo mu doon taqulu rek doon mu baarif mu benn góor gu ñu wàqanteel maanaam itam sës ci ak laajte ñu sës ci am so gi te am saa na sës ci laajte gi dara bañ a tax seen diggante mbaa boobu bu fekkee dara mënu faa ñàkk dox kon na doon saraf mbaa mu doon jaaru ma juróor wala jóg ci aw katar bin mbaa mu doon kenn ci yaari mafool yi yett yi moom bu ko teqalee du aay moom la wax naa wa in fasalta ndem teqalee nga lu baax di ci lenn ci yii yu tamal kon def na ko nangu te teqalee ci saraf mbaa jaaru ma juróor mbaa kenn ci yaari mafool yi moom du aay bu nga teqalee zaraf mooy lu mel ne axadan taqulu zaydan mumtaliqan a taqulu ndax da nga wax zaydan zayd mumtaliqan muy aji boy muy aji dem xadan ci ëllëg xadan boobu yaa ngi ko jaaral diggante am sa gi laajte ak taqulu ji waaye moo day tërbu samaan wala moo tax yàqul jëf ji zaydan ak mumtaliqan yaari mafool lañ ci taqulu ji ak jaaru mu juróom mel ne afid daari taqulu bakkaran jaalisan a taqulu ndax da nga wax bakkaran bakkar jaalisan muy aji toog fi daari ci kër ga fi daari boobu jaar ma juróom la mu jaar la ko diggante am sa muy ak taqulu ji loolu moo tax du ko yàq ndax lim nekk jaar ma juróom kon bakkaran jaalisan mooy yaari mafool yi taqulu na banta wala benn jëf ci yaari mafool yi mel na nga ne ahamran taqulu mumtalixan
dafa nekkoon attaqulu xamran muntalaxan nga jël nga xamran mafool bi njëkk mi jaarale ko ci diggante am sobeeg taqulu ji kooku li nga ko teqalee kenn ci ay mafool yo moo tam lu baax xamran day nekk mafool bi mu njëkk jiitu rek su ko defee muntalaxan nekk moom ñaareel fa in infasala anhu bi xayri haadihi thalathati wajabat al hikayatu maanaam bu diggante laajte bi ak taqulu bi fa dara jaarale bu ko teet yi day war kon nga bañ ko nasablo benn mafool te bàyyi jumla jago topp rafaa rek bi mahkiyatu naxu a anta taqulu zaydun qa'imun a anta ndax yow taqulu nga wax ne zaydun qa'imun xam nga anta ba nga jaaral diggante am su taqulu ji moom du jaar mu juróor du saraf du kenn ci yàlla mafool yi su boobaa doo mën a wax a anta taqulu saydan qa'iman doo nga mën a wax saydun qa'imun muy jumla ñu tudde ko mahkiyatu taqulu nekk barab na sab nekk mahkiya ci taqulu wa misaalu majtamahat fihi haadihi shuruut nag misaalu li nga xam ne mboolem sart yëpp daje na ci mooy boo waxoon ne attaqulu xamran muntalaxan kooku fa yajuuz fihi al amraani xam nga attaqulu xamran muntalaxan def nga taqulu ji li nga waxoon mi moo gi ñu waxanteel topp na ci laajte muy ah gi te digganteem ak laajte gi dara doxu fi moom tey kooku ne bu la neexee def ko ne zanna daal def xamran muntalaxan mu yàlla ma fool waaw bu la neexee rafaa ko ne attaqulu xamrun muntalaxun ko defee jumla ji nekk xikaaya maa nekk mahkiyatu ci li ñu waxoon léegi lu ci def rek baax na wa ujuree dawaleef na alqawlu baatub xaala ka zannin mu demee ne zanna mutlaqan ci dul benn sart inda Sulayman fa arab yi Sulayman maanaam boo toppee waa Sulaym moom ci arab yi lañu dañuy jëfandikoo xaala ne zanna di ko nasabloo yaari def yoo xam ne seen cosaan mubtada xabar la woon te sartuñ ca benn sart bu doon lamar sax du ko tee def loolu wala mën doon rek moom sartuñ ñoom benn sart ci ya nga waxoon léegi moo xam ne moo si wax nga ne xul waxal zaaki mushfiqan mu aj ñëwante bu dee ñoom dañuy jàppe xul muy lamar na bante mi faayilam za nekk ma foon bi mu nekk day suñu saara mushfiqan nekk ma foon ñaareel te gis nga ne sarte nga waxoon sori ne ko lool ndax tëgg nga andi sax far lamar la far benn yoon lu ma daa def sax far alama li mooy buntu alama bi fi xamle na wa ara ak ara bi fi wane na xaddaw jàggatiloo nañu raa wa xalima ak xalima ila talaasat jëm ci yetti ma fool ida saara de mujj nañ ñoom ñaar ara di ara wane na wa alama ak alama xamle na nee na raa ak xalima bu fekkee dañ daan am yaari ma